asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu di ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew fu ñu mën a ne tey jii ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Shahbaan bi nga xam ne baaxoo nañ saa yu accès ci weer wu mën a doon commission bi nga xam ne ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa lay dox waaye tàmbalee woon ko ci ak Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké jaar ci Cheikh Mahamadul Lamine Baara ñëw ci Serigne Touba Cheikh Sidine Mokhtar ba nim ñëwee ci Cheikh Mahamadul Muntaxa ci njiitul Serigne Modou Mamoun Boussa imam waaye feggoo ak Serigne Abdou Diop imam mi yore kaddu commission bi ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñoom ñëpp bàyyi ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma waaye Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudous Darou Mouhty ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal waxtu wu ne ak Serigne Mortala Sey ma ñu nekkal ci kër Serigne Mountakha saa yu ñaar fukk ak juróom-ñeent jotee danañ àndandoo fii moo xam muy weeru wu ne ci nawet moo xam muy weer wu ne ci noor fukki weer yi ak ñaar commission bi danañ àndandoo toog fii ci ñaar fukk ak juróom-ñeent bu ñu sëlmalee timis it danañ wax ci rajo jumaa ji ne nañu maase séentu weer wi te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko noonu it la ñuy jokkoo ak commission ba nekk Dakar ca Ahmed Iyane Thiam ak bokk yam fa nekkal ànd ca ak imam Sakho bu ñu séentoo nag ba nga xam ne waxtu wi jot na nga xam ne suñu diggante ak nodd ci fukki minute lay des danañ yëkkati kaddu ci turu sëriñ bi ginnaaw bu ñu jokkoo waata ak moom xam le li nga xam ne moom moo jot a xew tey jii nag ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeru Shahbaan muy séntu bu njëkk ci weeru koor ginnaaw bu ñu ko séentoo ba waxtu wi jot na ndigal li bàyyikoo ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëw ci commission bi. ñun ñi nga xam ne nooy waa commission bi dañuy ànd ak mbooloo mi toog ci sowu jumaa ji di séntu weer wi ak di taatan xibaar yi jóge ci gox yi bi ñu defee loolu ba waxtu wi jot nag nga xam ne gée mi ngi jot nu jokkoo gox yëpp taatan xibaar yi fépp séntu suñu bopp gisuñ ñu xam ne gisuñ fenn fu nu wax ne weer wi feeñ na fa nun nit gisuñ ko bañ defee loolu it jokkoo nañoo kër sëñ ba ñoom it laaj leen nam demee ak di sàkku ndigal ñu xam ne foofa it gisuñ ko te it ginnaaw séntu nañ ko ba nëgë ni kon joxe nañ ndigal ci wane ne suba mooy fanweereel fanu baraxlu kon suba ñu xam ne mooy fanweereel fan bi daa kaamil waaw talaata kon mooy doon benn fanu koor gi ñu xam ko mooy doon benn fanu Ramadan kon na ñëpp xam ne talaata mooy doon benn fanu Ramadan ndax niñ fañ ca war a jaar yëpp jaar nañ ko ci wàllu séntu ga ak jokkoo gox yeeg yëpp ba agsi fii te gisuñ ci lenn lu leer kon nag ñu xam ne dañuy mottali Shahbaan muy fanweereel fan bu ko defee talaata di ginnaaw suba di benn fanu Ramadan kon na ko ñëpp xam loolu nag ci ndigalu sëñ bi nuy ñaan yàlla mu yàgg fi bu wér a wér te ànd ak li mu yéene ci sëñ bi mu def ko ba def lu kawe njortam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu